asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme aCAN Mentor ñëwaat nañ tey ci seen ñaar fukkeelu vidéo ak ñeent fas yéene kon waxtaane tey ci leçon bi li nga xamante ni moom lañuy wax zone de texte ngir leeral kon li nga xam mooy zone de texte yi dañuy daal di ñëw fii ci suñu document Word ñu commencer par insérer benn image comme niñ ko doon jàngee donc dañuy dem jël benn image en ligne par exemple ñu taper Sénégal voilà donc bu ñu tapé Sénégal ñu jël n'importe quelle image rek insérer ko donc bu ñu insérer kon image bi ba noppi ñu daal di koy xaw wàññi tuuti donc ñu wàññi image bi tuuti léegi nag onglet format kon waxoon nañ leen ne mën ngeen am fii kon yu bari par exemple remplissage de l'image ñëw onglet disposition donc bordure effet de l'image disposition donc waroon nañ leen donc li nga xamante ni moom mooy épaisseur yeeg donc lépp loo xam ne rek amoon na ci image bi donc disposition yeeg et cetera donc yëpp donc jàngoon nañ kon nan ngay defee kon lu bari ci image bi donc boo ñëwee correction aussi nan ngay def fexe xaw ko flou donc voilà donc yëpp gis nga netteté yi et cetera couleur de l'image boo bëggee roñe image bi et cetera donc yooyu yëpp tey gisoon nañ ko donc boo amee sa image nga personnaliser ko lépp ba noppi ni nga bëgg mu mel ko par exemple image bi mel ko par exemple xaaral ma jël bi wàññi luminosité bi voilà par exemple eh bien léegi nag ñu bëgg a insérer kon léegi zone de texte boo xam ne ci kaw image bi la donc xaaral ñu centrer image bi déjà voilà donc pour nga insérer kon li nga xamante moom mooy zone de texte mën ko déplacer ak souris bi donc il faut que nga daan ajouter donc déjà li nga xamante ni moom mooy zone de texte bi te pour nga ajouter ko da ngay dem ci onglet insertion fii donc boo ñëwee insertion nga daal di cliquer ci zone de texte donc zone de texte moo nekk nii donc boo cliquer ci zone de texte nga daal di tànn par exemple benn nga daal di tànn kon benn zone de texte ou bien même xaaral ñu bu la neexee donc nga dessiner ko xaaral ñu annuler ko donc boo demee insertion ñëw fii zone de texte ñëw fii mu def dessiner une zone de texte donc bu ma dessiner foofu souris bi laay jël rek mu daal dessiner kon li nga xam ne moom mooy sama texte donc boo nga daal di bind kon texte bi nga xam moom nga soxla par exemple def nii agrandir li nga xam ne mooy texte bi xaaral dem ak agrandir ko donc mën nañ yokk taille bi centré et tout voilà donc mi ngi nii mën nañ redimensionner gis nga wàññi fii et cetera donc mën nga ko mettre en gras bu la neexee et cetera voilà donc ajouter na zone de texte bi ci biir ci kaw image bi kon ni ma def mooy dama cliquer ci insertion ma ñëw fii ci zone de texte après nga ñëw dessiner une zone de texte donc boo dessiner kon li nga xamante ni moom mooy sa zone de texte ba noppi donc nga tracé ko ak souris bi mooy tax nga mën ko dessiner de mën nga ci def texte personnaliser sa texte aussi def ko en gras agrandir ko donc bu boobaa di nga mën a déplacer facilement kon texte bi exemple fii ak li déplacement bi donc fii facilement voilà mën nga déplacer texte bi nii facilement ci biir ci kaw image bi donc ba tey mën nga sélectionner sa zone de texte nga ñëw fii onglet format donc boo ñëwee onglet format mën nga ñëw par exemple mel ne remplissage ISO donc biir fu la neex ci biir zone de texte bi mën nga ko personnaliser comme xam donc wala nga jël bu la neexee aucun remplissage nii donc mu daal di nekk transparent bu boobaa donc
beneen bi topp bu la neexee tamit contours yi soo bëggee changer contours yi toujours da nga koy sélectionner ñëw fii onglet format mën nga ñëw fii contour donc gis nga mooy mën nga tànn benn couleur par exemple ma jël vert léegi épaisseur bi tamit mën nga yokk épaisseur bi bu la neexee gis nga ba mu toll li nga xamante ni noonu nga bëgg daal di tànn sa épaisseur. donc beneen bi tamit mooy bu la neexee nga bañ ci def contour boobaa boo ñëwee fii contour da ngay daal di ñëw sans contour nii gis nga ci saa si bu ko defee dootul am contour. léegi bu fekkente ni par exemple da nga bëgg par exemple changer police yi mën nga ñëw fii par exemple gis nga ni ainsi de suite moom mooy style Word art yi bi amoon si Word ay jamono donc gis nga yii yëpp bu la neex rek nga daal di ci tànn donc xool par exemple voilà et c'est joli nga bàyyi noonu. bu la neexee aussi nga ñëw donc ci onglet kii def ci ay effet donc mu ngi def ay effet gis nga effet nga tànn gis nga onglet yaa ngi nii. donc bu la neexee aussi nga jël 3D voilà en rotation 3D donc yëpp bu la ci neex rek daal di koy appliquer automatiquement donc bari na donc boo xasee ba ñëw ci onglet format bi nii rek donc mën nga daal di def kon lu la neex ci biir kii bi donc même boo ñëwee sax ci effet yi nii donc effet yi mën nga tànn donc soit mooy yi ma leen wax noonu gis nga donc yii aussi daf lay indil donc comme ni nga doon am wàllu police yi gis nga yëpp contour bi tu vois lépp loo bëgg changer rek mën nga ko changer automatiquement gis nga yi ay raccourci réflexion mën nga appliquer ay réflexion ci texte bi bu la neexee donc gis nga def ci genre effet de lumière quoi voilà donc mi ngi noonu boo xasee ba kon def loolu rek ci onglet format bi mën nga xool vraiment pour personnaliser lépp loo xamante ni bëgg nga ko def ci biir zone de texte bi. donc noonu la ñuy insérer zone de texte toujours boo jëlee image bi ba noppi ba insérer ko ci sa document Word soo noppee da ngay daal di dem kon onglet insertion nga ñëw zone de texte après nga daal def dessiner voilà zone de texte nii nga daal dem dessiner une zone de texte daal di koy dessiner kon ci kaw image bi bu ko defee nag yow lépp loo xamante ni après di nga mën a personnaliser rek boo cliquer ci onglet format dina la jox possibilité yëpp incha allah. kon loolu la ñu indiloon tey ci seen ñaar fukkeelu cours ak ñeent ba tey ci seen plateforme aCAN Mentor ñu leen jox daje kon ci beneen vidéo ba tey ci Microsoft Office Word.